mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk suram ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 ak www.jolofactu.com niñ ko baaxoo mbokk yi di ko ànd ak yéen ni ki gaaw bu jot ci seen émission pencum Jolof di wéy di ci dalal doomu Jolof yoo xam ne ñu ngi fekk baax ci département bu Linguère ngir ñuy waxtaan ak ñoom tey mbokk yi ñu ngi wéy di am ci mbégte baax dalal ci Idy Thiam mooy président bu UNACOIS moom nag doomu Jolof la ñu fas yéene waxtaan moom lépp loo xam ne jëm na ci tolluwaayam fi mu jaar ba yegg si fi tey waaye lu jëm ci li nga xam ne mooy tolluwaay Jolof tamit ban taxawaay la ci fas yéene daal di taxaw gannaaw lim ci daal di taxaw nii président Idy Thiam ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm. maa ngi lay fay. président Idy Thiam xëy na laaj bu njëkk bi mooy ne xëy na bu ñu la déggee ñi danaan Ndiané ñi naan Kaolack diggante Ndiané Kaolack lan la ñu si Idy Thiam mën a leeral. li ma ci leeral gannaaw ba ma la gërëmee sant la nangul la itam interview bi parce que soo gisee ma nangu ko man lépp lu jëm ci Jolof dama cay sawar a wax parce que doomu Jolof la Kaolack laa juddoo nag quand même mais Kaolack diggante Kaolack ak Ndiané benn la Kaolack laa juddoo yaroo Ndiané jàngee caaxoo alxuraan mais def sama carrière yëpp diggante Ndiané ak Kaolack. tey jii xëy na loolu laaj la mais bu fekkee ne tey gën nañoo bëgg a xam ki nga xam ne kii mooy Idy Thiam ñi ñu déglu ci Jolof suñu maas gi ñi nga xam ne bëgg nañoo gën a xam lan nga ñuy wax Idy Thiam. man daal gën maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant samay waajur ndax man bi ma jógee ci daara ji ñëw sama papa daf ma dugal ci commerce laa xam booba jotuma sax comptoir bi ma nekk ci commerce ak di dem tool di bay ak di sàmm ci loolu laa yaru mu gëmloo ma woon nag benn baat boo xam ne bi tey gannaaw ba ma santee yàlla junti bi yàlla toujours dama cee am fierté ci loolu dafa daan wax naan ma Idy bu ma fen bul fen mukk ci àddina bu la dara daw la fen jara fen mu ne ma Idy mu ne bu liggéey jotee nag na nga liggéey ba mel ni mbaam bu foo jotee na nga foo waaye fo nag mënut a yàgg te po mu la si ko booleeg liggéey waaye bul boolee liggéey ak fo diir bu gàtt lay doon li ma lay ñaan nag bul wax mukk lu du dëgg mu ne ma itam bu xeex jotit bu la kenn njëkk a dóor mu ne bu dara su la may rey itam bul daw ndax wu yaay du tee day yokk gàcce te daw bu ëllëg histoire da koy nettali ëllëg loolu dafa dem ba mel ni ci man la alxuraan dama rusa fen rusa sàcc rusa daw ma gis na nag maa ngi leen lay jàngal ci loo xam ne lii nekkee yow sax doo xam liñ la doon jàngal xam nga ko fenu rek doo sàcc boo moy toyu rek boo ne man de bu jomb naa daw jomb naa fen mais doo sàcc doo def leneen foo nekk da ngay jéem a jubal ndekk booba mi ngi may jàngal nit fu mën a nekk ci àddina dafa war a jub loolu sant naa ko ci bu baax a baax a baax a baax gërëm ko ci awma ko ci ba yàlla ko ci yàlla fay mu daan nekk ak Papa El Hadji Mor Mati Thiam kenn xamoon na ko ci Jolof waaw moo ko dëkkoon Ndiané googu nag fa la defee léppam te ba mu fay jamono tam ñam fa nekkoon nag xam nañ kan mooy El Hadji Mor Mati Thiam def naa ne ci jamonoom kenn tane wu ko ci woon ci Jolof kenn du kenn nag. baat yooyu mu la waxoon am na lu bëri lu mu def ci yow ba tey yaa ngi koy jëfandikoo nii. loolu rek laa gëm gaw ma leneen soo gisee toujours dama leen wax naan gaw ma juddu gaw ma alal gaw ma pouvoir léeg-léeg sax nit naan ma bul wax loolu man a déedéet li ma wax lu laa gëm man li ma gëm mooy jikko comportement doomu aadama gi loolu laay gëm ci nit loolu laay téye itam ci nit mais du leneen parce que tey man tey buñ tekki woon samay bët na ma juddooaatal damay préféré juddoo fi ma juddoo nii Mor Mati Thiam di sama papa Aji Mati Mbaye di sama yaay gisuma lu ma ko gënal tey ci àddina. amul lenn loo ci rëccu. mukk ci àddina au contraire dama am fierté parce que amul macha allah daal waaw ci jikko rek nag affaire bi du am du xam-xam du askan comportement la. oui du am donc fi nga dooreel xam nga ñàkk xam nga am. man nag maa ngi touché ba ma fay toll itam xaw ma daanaka jaaruma ci ñàkk nag. ndax ma fay xëy rek lépp yemb ci moom. déedéet sama ndax ba ma juddoo fekk sama papa itam ci booba jamono kenn tanewu ko foon loolu doy na du ma dugg ci détail kenn tanewu ko foon jaaruma ci ak coono de loolu li may wax ni mën naa laal lan bant mais jaaruma ci toona ndax bi nga xam ne maa ngi dawal saret sama papa dafa daan wax naan bu la kenn dab ci yoon raw la fas yi boo demee ba ñëw pepp maa ngi nii ndox maa ngi nii joxal pepp mu lekk te booba nit ñi daawul lekk pepp sumbul lañ daan lekk bi li ñuy lekk sumbul booba sama papa fasam sax dugub bi suuna la daan lekk ci boobu jamono man loolu laa yaru waaw donc
vraiment côté boobu maa ngi ciy sant sama waajur bu baax a baax a baax a baax a baax. sa waajur lu ko xiiroon ci loolu ngóora la bëggoon wala. dafa bëggoon ngóora dafa ma daan nettali sama maam Ali Yacine Baye mi jur sama yaay bi muy jàppanteeg ay kilifa yu fa nekkoon joxe fa ay mot d'ordre mu bañ koo respecté ne leen loolu histoire la moo xam ne bu ma ci duggoon tey damay mel ni kuy bàkku te yàlla bëggul bàkku moo tax bëgguma cee bi waaye xam naa man sama bopp. xam naa sa bopp tamit da nga am lu bëri loo xam ne da nga ko moyu. xam naa sama bopp bu baax ci sama côté yaay xam sama bopp bu baax ci sama côté baay moo tax liñ ma ci nettali ba may xale dama ko nettali loolu dama koy jàpp dafa sax ci si man. nettali ñu si dara ndax ñun gone yi wala ñi nga xam ne dañuy déglu Jolof di dégg Idriss Thiam président UNACOIS bëgg nañ see xam dara. mooy dara nangoo liggéey daan sa doole jub te gëm sa bopp. amul leneen yëf yi du secret nga gëm nit bu gëmee boppam. xam fi mu bokk di bàyyi lu bon di moytu lu ñaaw di góorgóorlu ci lu baax foofu la yëf yi nekk yëf yi nekkul ci juddu damay wax ne yekkul ci juddu nekkul ci am yëf yi judd comportement la ak defin ñun loolu sama papa da ko am saxa ci sama nopp naan ma sama maam Ali Yacine Baye ki jur sa yaay daan ma wax ci ay histoire Jolof di ma nettali ci ay temps yu histoire temps yi rëbb dama ko nettali ba nga xam ne vraiment xajut ci émission bi parce que bëgguma mu nekk émission boo xam ne bii dama ciy wax sama bopp kese amul njëriñ. cosaan am na lu mu def ci yow. am na lu mu def ci man bu lu wér moo tax man tey su ma doon juddoo itam fi ni ma juddoo laa juddoo loolu laa préféré fi ma juddoo. alors kañ nga jógee Ndiané pour dem Kaolack. Ndiané bi ma jógee Ndiané yàgg na ndax bi ma jógee Ndiané maa ngi fa jógee 1967 68 ñëw Kaolack 69 70 nekk di jaay jën di ànd ak su ma ne jaay as def Kayar di def Saint-Louis di def Kayar di def Mbour di def Joal ànd ak tonton As Mbaye ba 72 sama mag ba ñuy wax Pape Thiam ñu bokk bàyyi mu ne ma kaay dem Dakar dugg ci fëgg jaay bi ma ne ko fëgg jaay du métier damay dem Côte d'Ivoire sama yaay bëgg maa yóbbu Côte d'Ivoire mu ne ma bëgg maa yóbbu Mali pardon pour ma jënd ay coupon Mali Pape Thiam ne ma ñun bëriwul ñaar rek lañ te damay bañ nga dem Mali bu neexul nga jàlli Côte d'Ivoire te Côte d'Ivoire baaxul léegi kay ma jox la ñaari bali fëgg jaay ngay commencé ko jox ma 1972 la ma njëkk a jox ñaari bali fëgg jaay ma wàcc ak moom fii Colobane ñëw fii ci rond-point bi am fi place di ko jaay 72. xanaa boobu Colobane melul nii. boobu Colobane melul nii waaye boobu itam Colobane itam ku ñemewut aussi munoo fay nekk alors ma nekk foofu bi ma ñëwee fii nekk fi ku ñuy wax Matar Sarr di rakk Mor Mati Sarr ñu bokk bàyyi boobu ma ànd ak Ousmane Sarr nekk foofa ñeenti fan après dem ci loolu laa nekkee Dakar ba mu yàgg ma wut sama nekk bokk ko ku ñuy wax Daouda Diop ak Mbaye Sarr ñu ñëpp di doomi Jolof nag ñu bokk nekk Jolof ci Colobane ak ma Khoudia Sarr. man bi fii ñëw amu foon mel ne mbokk moo nekkal. kenn nekkuma kenn cundong maa fi nekk di nattu la samay palaati ceeb ci loolu laa continuer di dem ba mu yàgg ma dugg ci sport bi te boobu it la ma dugg ci sport bi affaire jom la woon ak fit ak bañ ko ma toroxal dama daan gis boobu daan fëgg jaay bi Colobane dafa bëri ay bandi ba gis bu takk saane rek bandi yi agsi ñëw di chef nit ñi di dóor nit ñi di kii ma ne daal man pour bañ defat danaa jàngi ci laa di commencé dugg ci saalu karaté yi dem def sama karaté nag def naa ci palmarès nag bu parcours bu doy waar fii ci Colobane du ma ko wax waaye ñu bëri xam nañ ko. mais en tant que Jolof moom xamutoon xeeti arts martiaux yooyu de. waaw xamuñ ko woon waaye man nag xam nga Jolof sax xam na ko xam tax Jolof nitu jom lañ. dañu bañ defat man ñàkk li ma yor lépp moo ma gënal defat. koo gis mu naan la am ak ñàkk laa yemale xamal ne du nit ku jom nit ko am jom day ragal defat man bañ defat moo ma taxoon a def arts martiaux bi ma koy defit la ma dem naa ci ba am ceinture noire première dan jaloore ju ne def naa ko fii Colobane ay nit daan nañ di ñëw di siif ba di leen tëral benn par benn loolu éventé wu ma ko nit ñaa ngi may dégg mais wax dëgg yàlla sant naa ci daal armation bi itam am na lu mu def ci man nag waaw. alors mais fekkee ne jàppoon nga ne bi ngay door dañ nga ne mbirum fëgg jaay du métier ba pare nga mujj yàcce loolu moom nu mu mën a demee noonu. fëgg jaay bi xam nga dañuy wax rek moom mag day taxaw tëdd seen lu bëri yow nga tëdd doo gis dara. loolu bi ma ko sama mag waxee ma dem ba ci biir fëgg jaay bi may dem di jënd moom sama mag dama ko jëlale Banjul di ko indi di ko jëlee Saint-Louis indi ko indi ba mu yàgg Tamsir Mboup 1972 Tamsir Mboup bi ma ubbi après thème ak moom Serigne Ndiaye ñu ñëw ci man fii Colobane dama dañ fay bëgg a indi fëgg jaay
man maa leen defal liste bi nga xam ne day jar hiver ak été Tamsir boobu moomu dem na ba di ma lebal valeur 30 millions te jox ma ko garan 1985 bi may dem États-Unis am fa problème ci xaalis ba ma fa yóbbu déclaré ma ko ñu téye ma boobu maa ngi yoral Tamsir boobu valeur 30 millions. ñu téye la Amérique. oui waaye téye bi dañoo téye sans passeport ne mënu maa génn ba ñu xool parce que xaalis bi ma fi indi ça fait 87 millions ñu ne ma xaalis boobu est-ce que maa ko moom est-ce que nu mu demee est-ce que man jënd si wu ma arme est-ce que man jënd si wu ma dorog te 6 mois pour xool bi ñu xoolee dem yàgg ñu ne ñun def xool nañ sa background mais gis nañ ne tey boo doon da nga weex comme neige da nga weex comme neige amoo benn problème mosoo am problème fisc mosoo am problème tribunal mosoo am tribunal police liñ la xamee Sénégal ga nga juddoo xamee wuñ la ne ma nag sa passeport yi ngi nii xaalis bi li ñu waxoon ne ci yow moom lañ ñu waxoon ne moo tax déclaré ko bañ ko gëstoo xam nañ ne amul ay fen la mais nag léegi comme déclaré woon infraction la demal nga toppi ko Washington xaalis boobu def naa ci 2 ans perte 60 quelques millions laa ci perte parce que état bi dañoo jëlee cëpp 80 xaw ma 70% yi avocat yi jël ci lii 26 millions laa ci mujj jot ci xaalis. alors mais kon mbir mi xanaa dafa mel da la jublu mbirum fëgg jaay yàggoo ci mais da nga ci door rek daanaka mbir yu ubbi buntu ubbeeku. waaw bi ma nekkee ci fëgg jaay itam dama nekk ci fëgg jaay xam ko lool nag ndax. demoon naa foo ko jàngee. xam nga xale dafay am. dafay xam nga affaire bi doon la rek yàlla moo ko defoon demoon naa ba pala fëgg jaay bu ma ko séenee muy ñëw ma mën laa wax ban lu ne ci biir su ma ko fóonee xam ban pays la jógee xam ndax kii Hollande la jógee wala France la jógee wala États-Unis la jógee wala xam fournisseur bi noonu laa ci mel dem naa 6 mois États-Unis defal composition buy jar Sénégal defal ko doom sëy ci boppam dem ba jox ma exclusivité boo xam ne bi Dakar man ak maa fi indi ko ma daan indi 40 conteneurs par mois man li ma am mu néew dama ko ñefee dugguma ci politique dugguma ci benn xeetu benn lenn dara yaa ngi dégg mais quand même Jolof nag la am. kon mën nañu wax ne liggéey bi nga njëkk a door président Idy njaayum fëgg jaay la. fëgg jaay rek laa njëkk a dooree mais ci loolu def naa lu ne def naa jaay naa fëgg jaay def naa ay confection importé naa jean importé naa ay training jëlee ko Hong Kong. jëlee ko doxoon na mbir yi doxoon na baax. bañ a dox booba doxoon na passé woon na dox su ma la waxee booba ni mu doon doxee sax léegi da nga naan mënoo koo xalaat ki nga léegi conteneur da nga koy indi doo ci am 500 000 doo ci am 1 million xam nga ñun booba conteneur lu ñu ci daan am buñ la ko waxoon nga weddi ko da nga daan nit benn conteneur am ci 25 millions ci benn bés bi ko jaay am ci 25 millions bénéfice dafay mel ni kuy jaay dorog ci booba jamono 25 millions benn conteneur. da ngeen a bëri wutoon wala. kenn xamul lu yàlla indi la rek booba lu yàlla indi la woon rek xam nga yàlla daal. boobu yéen fëgg jaay daal jaroon na trop. bal jaroon na te ak na mu doon jaree fëgg jaay bi ak yeneen booba daal liggéey bi dox na. booba liggéey bi dox na luñ bëgg a def nañ ko ci wax dëgg yàlla waaw. alors président Idy Thiam lan moo ko booleeg Unacois gannaaw li nga xam ne mooy mbirum fëgg jaay mi. li ma boolee Unacois mooy ku ñuy wax Dame Ndiaye yal na ko yàlla yaram te jéggal ko moo nekkoon président Unacois ñoom ñoo créé Unacois 1989 je crois ñu bëggee dem Kaolack ñu seet si ma ne ma dañoo bëgg a dem Kaolack te amuñu fuñ dal ñu bëggoon nga dalal nu Kaolack maa ngi leen baax na bi ma déggee loolu ma nangu leen ko mu dem ba ci biir am samay bokk ak samay xarit ak ñu ma gën a jege daal ne ma Unacois googu bëgg a ñëw foofu ay opposant lañ bu leen dalal après loolu doyut ñu dem wax ko feneen ay nit ba yëf yi kii man kenn laa am ku may tàggu su d'accord rek sama yoon ci kenn ma dem tàggu suma yaay aji mati mbay na ko yàlla yaram ne ko yaay mu ne ko waa Unacois dañ fa bëggoon a ñëw seet si ma bëggoon ku leen dalal mu ne ma doom ma ne ko nag ñooyu nag ay liggéeykat lañ ay commerçant lañ du ñu ay politiciens ay commerçant lañ mu ne ma dalal leen te bu ci dara mu kenn na dem bu ñëwee na nga leen teral voyage boobu dépensé na sama xaalis bopp 5 millions benn dërëm bu doomu aadama parce que ma lépp maa ko def ci loolu laa duggee ci Unacois ci loolu nag dem ci Unacois bu ñu daan dem seeti ministre du ma dem audience président du ma dem liggéey rek boobu moo may intéressé audience waxuma ci dara waaye boobu. ndax lan loolu également parce que instructeur la war nañ cee mën a dox seeti kilifa yi. waaw loolu mën na nekk mais booba man liggéey bi moom laa gën a kii daal ba bàyyi voilà parce que man li nga wax ne mooy dama gis tey li xew États-Unis dama gis ne moment bu mel ni Unacois tey moo am États-Unis chiffre yaa ko yor lépp lu waaye di def ci réew mi da nga wax ak ñoom
présidentielle sax boo ko wut da nga wax ak ñoom ñu wax la say conditions ma gis ne nag lu mel noonu tey moom laa gis tey ci UNACOIS ma jàppee woon ko noonu boobu dama leen daan wax naan su ngeen ma joxoon 1 milliard na ma jiitale UNACOIS du ma ko jiite ndax booba xalaatuma ko ci sama àddina waaw jamono di dox bañ na am problème ñaari UNACOIS am ba mu yàgg ñu demaat incha allah Lamine Niang yenn ko yàlla yërëm yenn moom daal lii du ko seetaan dafay def réunification bi pendant 1 an et demi ñu def ko joxal ma ko biñ ma ko joxee nag dama bañ na du ma ko jël ñu ne ma boo ko jëlut dañuy delluwaat ñaari UNACOIS am ma ne kon dinaa ko jël dem tàggu samay bokk ak samay xarit ñu ne ma jël noonu laa jëlee waat li ci dooli jàppoo ji kon moom mooy jamono boobu moom tase wala UNACOIS jàppoo waaw li ci dooloo ci del ndax dafa amoon UNACOIS ak UNACOIS def ñu ne nag léegi au lieu ñu def UNACOIS tout court kon day mel ni def bi dafa fekk si ñii buñ defee UNACOIS def day mel ni ñu ne kon nañ annulé yëpp def UNACOIS jàppoo bés buñ déposé suñu kii nag ba récépissé bi génne UNACOIS def ak UNACOIS tout court day disparaître dutu am donc benn UNACOIS mooy am muy UNACOIS jàppoo moo tax ñu def loolu bi loolu nag man bañ naa ko ay weer mais gannaaw gi yu forcé ma jël ko ci loolu laa ko jëlee ba mooy dox ba léegi. kon yow bëggoo ko mosoo koo xëccoo te bëggoo ko woon a jiite tamit également. ma yàqal si àddina sax mënu ma koo wax ndax waaye rus naa ko wax ndax. xam nga li ma yàqal moom UNACOIS jiite bi nii. mooy li ma yàqal dafa bëri. parce que lay tax nga mën caa jëriñu du ma ko def mooy. jaay mouvement bi wala nga jaay sa ngor rek man du ma def loolu jamais de la vie waaw. man loolu moom nga duggutoon ci mbir mi sa mbir boobu la gënoon a dox. boobu la gën a dox boobu laa ëppale parce que lu tax ma. liberté am sa temps. liberté bi amoon naa ko di liggéey passé naa persi kenn bon kii wuñ ma woon noonu daal te booba li ma mënoon tey mën naa ne mënu ma ko xëy na mënu ma ko tey parce que booba. dafa am ñu la tënk fi mu toll nii. li ma am lu ma tënk te naa ko ci bokk moo ma te naa ko daf ma tënk man waaw waaye xam naa ne c'est pas kenn mën a yor naa ko ku doylu ku rekk ku gëm boppam waaye ku ci wut alal boo ko yor da nga ko yàq te naa ko wutuma ci alal wutuma ci reconnaissance ku ma xam wutuma ci leen dama ne rek ay samay nawle ay coopérateur économique gën maa jàng ëpp ma xaalis buñ ma yëkkatee naa ko dénk ma ko dama cee war a jouer rôle ku rekk donc noonu laay réagir léeg-léeg nit ñëw na ma da ngaa ñàkk fayda lii day jeex mën na jeex. ci bët lekk dem sa yoon wala joxal say mbokk waaw ma leen xaaratuma ko loolu su fekkoon su ma ko defee kenn du ko xam sax sama ngor yare wuñ ma noonu su fekkoon su ma ko defee sax kenn du ko xam ba àddina wal ba boftu bi wal du tax ma def loolu ngeen bëgg wax dama ko teg ci yoon rek parce que naa ko wartu yem ci man dama fi jógee ëllëg keneen ñëw xale yi suy sët sax war nañoo mën a yore tey UNACOIS ndax UNACOIS institution la boo xam ne bii kenn mënatu koo ignorer donc loolu moo ci sama fierté waaye du alal ju mu ciy wut wala alal ju mu ciy séntu ndax maa ngi sant yàlla xiifuma maruma li ma am doy na ma. alors commerçant industriel opérateur économique ñëpp ñu ngi ci biir. ñëpp a ngi ci biir commerçant yaa ngi ci biir industrie yaa ngi ci biir cultivateur yaa ngi ci biir élevage yaa ngi ci biir. ñëpp ak ci biir. mais mouvement national mais bi mu tasee ndax wàññi doole ji. non loolu au contraire dafa gën a am doole. xam nga mouvement da ngay xool rek mouvement bu dul UNACOIS tey te am 10 ans rek kenn tudd su ko kii bi ñu ko créé ba léegi munoo waxtu tuddoo UNACOIS c'est-à-dire mouvement buy màgg nag il faut muy am léeg-léeg ay yëngatu mais ñu dañuy comprendre rek ndax dox gi muy dox moo tax muy am yëngatu ku ne bëgg cee bokk ku ne bëgg ne yëg leen ma ci laa bokk wala cere ji bu ma ci lekku daa ci jéem a xamu suuf loolu la mais bu dox ñun li ñu doxlewul kenn tudd leen UNACOIS day dox rek moo tax ku ne bëgg cee bokk. d'accord UNACOIS lan moo ko yëkkati parce que sos ngeen ko lan moo ko yëkkati taxawaayam. yëkkati moo doon défendre commerçant yi ndax comme dañ nekk bu njëkk commerçant kenn faalewu ko kenn yëgu ko. boo xuloo ko douane wala bu la eenee jël dugal ci kaso bi boobu daal teguñu fenn ñu ne ñun. naata ngeen taxawal kuréel gi 89. waaw fu contrôle économique jógee ci yow la jëm douane bu ñu jógee ci yow lañ jëm lu jóg rek ci yow la jëm si lu jóg ci yow la jëm ñu ne ñun dañoo xamul suñu bopp mais ñun su xamee suñu bopp te organisé réew mi lu fiy dox bala nga koo doxal da nga jaar ci ñun ndax économie bi ñoo ko yor informé bi ñoo yor économie sociale bi ñoo ci mën UNACOIS ci mën li ñu dugal ci recette fiscal amul fenn donc lépp ñun la mais organisé wul parce que foo demee ci réew yooyu organisé commerçant du n'importe qui commerçant kilifa la alors bi ñu demee ba gis loolu nag
ñu ne nag nañ créé UNACOIS Union nationale des commerçants et industrie du Sénégal nga xam ne commerçant baa ngi ci industrie baa ngi ci ñuy défendre intérêt nit liggéeykat bi UNACOIS li ko tax a jóg mooy kuy liggéey ki mën a jëriñ it mooy kuy liggéey defut politique seen dana def politique ci développement politique ci économique tey bëgg ngaa investir ñu fexe sa investissement bu noo koy améliorer luñ lay boole kii nu mu demee loolee mooy liggéeyam mais du caagee tibb xaalis la ko jox déedéet amu ko fu mu koy jëlee. alors mais xëy na président Idi Thiam ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu sax bëgg nañoo wax ne tamit diggante président ak maître Abdoulaye Wade ci politique la doon xeex wala yow yaa bokkut ak moom gis-gis ci wàllu politique ay jamonoom. dañoo bokkutoon na gis-gis et puis dañ maa jabalise woon ci Abdoulaye Wade dañ ma jabalise ci moom. ay am benn problème. amuñ woon problème waaye ay nit yu bëggoon a déstabiliser UNACOIS te xamuñ ni ñu may def ñoo ma jabalise ci Abdoulaye Wade. mais Abdoulaye Wade ko baax la. mu jógee fan par exemple. mu jógee ci ay membres UNACOIS rek. fii bon mën naa bañ a tudd tur mais su ma waxee ñu bëri danañ xam. beneen pôle bi rek bi nga xam ne ñooy rek la amee toujours ne ñooy UNACOIS ñooñu ñoo ma boole. Ahmed Fall Braya donc. Ahmed Fall Braya ak ñi ma ànd ak mais Ahmed Fall Braya c'est moins grave Ahmed Fall Braya nit la comprendre na ndax moom am na foo xam ne fii yeggu fa mais am na ay cugu yoo xam ne ma la yàlla xam ne ñoom comme ci loolu la ñuy dund. amuñu métier ci diviser pour régner rek ci la ñuy dund amuñu métier trafic d'influence ñooñu ñoo bëggut jàmm am. ñooñu nag man xam nañ ni mënuñ maa def la dara xam nañ ma xam naa leen ñoom ñooy yàq baat boppi nit ñi di jéem a dox ci may ñooñu ma boole woon ak Abdoulaye Wade mais Abdoulaye Wade ba mu demee ba ci biir xam na ne dañ maa boole moom waaye ku du man maa ko gën ci moom mais ba nga koy xam fekk na si trop tard man maa taxaw Abdoulaye Wade ne ko ànduma ak yow parce que mënuma lu tax ma ne ko lu tax ànduma yow mooy dangaa jël ay nit te ko fenk sama kaw ñu naan la ñooy UNACOIS tudd ñu dara looloo tax ma yow du ñu jubóo dama ko wax moom mu dégg bokkuma ak ñi nga xam ne dañ naan yaa ngi moom ñoom moom moo dama maa ngi waa ànd te fekk contrat bi la ñuy def man su ma ànd ak yow du ma ko nëbb su ma àndutoo yow du ma ko nëbb parce que gisuma lenn lu ma jaral nëbbul tey li may def gisuma ko ci àddina loolu rek ñoom dañoo bëggoon nga ànd ak Abdoulaye Wade politique wala. non booba ay nit a ñëwoon rek bëgg a gëmloo président Abdoulaye Wade lu du dëgg. daa dul dëgg rek waaye Abdoulaye Wade. lu ñu wax ci yow par exemple ba Abdoulaye Wade bëgg leen a gëm. dañu ko dala contre dañ ko àndut ak yow dala contre parce que dafa participer ci assises yi te xam nga assises yi nationales yi man bi ma fay dem sama bureau exécutif ñoo d'accord ci dem maa leen wax loolu lu leer parce que su ma duggee du ma génn ñoo d'accord ci ne dañuy participer parce que aayul ndax dem wax sa xalaat la ma dem bi ma demee nag far ba jël télé bi menacé na ku dem danañ dal sa ko. man ak kii nag man doomu Jolof laa man kenn du ma menacé. ñoom lañ seeti woon ci assises yooyu ban bañ ngeen dem ca. dañoo yaakaar ne assises dañoo jóg pour contre Ablaye Wade par contre assises yi ñetti dem la wutoon Ablaye Wade ñooñu ñoo ko daaneel Ablaye Wade bu demoon mooy récupérer lépp. assises yooyu ngëneel la woon ci moom. ngëneel la woon ci moom mais boobu dafa gëm mu tax. naka par exemple. bu demoon ci assises yi. bañ def lépp ba def concret teg su ko neexee mu jël def ci jëfe su ko neexut mu ne lii laa ciy jëfe lii du ma ko jëfe su ko neexut mu jël ci table mu roof mais su taxawee nag du ma ko def te kenn du ko fi defee loolu moo indi nag moo tax ñoom ñëpp braqué loolu ñàkk conseil la. alors foofu ngeen jógee réero ba faw. foofu lañ jógee nag réero ba faw nag waaye nag bon réero ba faw rek ci koy di boobu Macky Sall nag moom bi mu ñëwee moom tàllal nañu loxo bi mu ñëwee tàllal ñu loxo bi mu tàllal loxo it wax dëgg yàlla fii la ñëw ci sees bi wax ak ñun ne ñun ci côté bi ñu nekk. laata muy falo la boobu. laata muy falo ñu ne nag ñun ci côté bi ñu nekk muy côté économique. ci lim ci wax doy na ci danañ ko ci jàppale ci loolu la ñu ànd ak moom. te ba ak léegi itam wax dëgg yàlla mi ngi respecté ay engagement am waaw. alors ci wàllu koom gi rek ci ngeen tënku woon mais bu fekkee dañoo dem ba ne mouvement bi wala institution bi du politique du laale dara wala politique ndax bu ñu gisee ngeen waxtaan ak ñoom nit ñi duñu wax ne mu ngoog la mu doon bañal Ablaye Wade nangu na ko Macky Sall. xam nga ñun ñëpp ay nit lañ duñu def politique politicien loolu wax nañ ko dëgg la waxin la suñu statut nangu ko waaye ñun ñii kenn ku ci ne am na koo ànd ak koo faral. yéen ñii nii. maa la wax loolu kenn ku ci ne am na koo faral. mais bu ngeen duggee fii kenn du ko xam. bu ñu duggee ci réunion bi ko xam waaye mën nañoo joxe suñu xam nañ fi fu xafal ku ñu ànd xam nañ ko te waxante nañ ko suñu biir xam nañ ko waxante nañ ko suñu biir na bëgguñ ko parce que nañ waxante dëgg ki la yëg bokk doo ko yemale ki la yëgut kii wax ak yow doo ko yemale kii waxut ak yow xëy na mënuñoo def teertu nit di ko tàccu politicien de taaj di naan leen naw mais nag suñu xol ak suñu kii bopp yoo xam ne ñoom xam nañ ko. waaw kay président kon ku wax ak ku waxut rek moo fi nekk mais mën ngeen ko fésal. ku wax ak ku waxut fi ne waaye ñëpp xam nañ fi fare
mais du yoon mayu ñu nag ñu taxaw ne ñu dul baram ne dem leen jàppale diw man xam muy waaye am nañ façon bu ñu koy defee parce que am na façon bu ñu defee woon ne bu ñu contrer woon ñi fi nekk amoon nañ ko am droit contre kay am droit far ku am droit na déet am droit na waaw. kon mën nañu wax ne jàpp nañu ne participer ngeen ci victoire Macky Sall 2012. ñun bañ a participer dañoo participer bu mag sax lañ participer. kon da ngeen a xeex Ablaye Wade yéen bokk ngeen ci ñu ko xeex kon ba mu daanu 2012. du ma fen man te nëbbu ma ko Ablaye Wade ndax waxoon naa ko billahi wallahi tallahi nii ma waxee yow laa ko wax dama ne ko président mu ne ko xam nga lu ma la mën a dimbale mu ne ma ne ko ñun waa UNACOIS 95% yi ànduñoo ak yow billahi wallahi lii laa ko waxee ko daa mu lu may nëbbu mu ne ma lu ko waral ma ne ko da nga fee toog 12 ans buñ la war a recevoir wooñu nangu woo ñoo reconnaître loolu doyut nga gem bu benn groupe pour mu déstabiliser UNACOIS loolu lañ la contrer loolu laa wax Ablaye Wade kooku kay amul lu ñu nëbbu leer na ko daañu nëbbu ko la kon kay jarul nëbbu loolu rek la amulee. alors président Macky Sall seet si leen ngeen ànd ak moom kon. ci ay proposition bi ci lim ni wax mu doy ñu. te loolu ci lan ngeen tënku woon président. ci économie ci wax na bu ñëwee dana wàññi ceeb ak diwlin ak sukkar ñu te ñun ñu ay consommateurs avant ñu nekk ay commerçant dañoo nekk ay consommateurs commerçant boo gis li muy consommé moo ëpp ku dul commerçant li muy consommé parce que commerçant bu mën dara fii bu nekk yaa ngi dimbale seen dëkk yaa ngi dimbale seen sa waa gox boo demee Saloum ñi fa mën dara ña ngay dimbale seen dëkk nga dem Jolof ñi fa mën dara ña ngay dimbale seen dëkk nga dem Jaamur noonu nga dem Bawol noonu commerçant mooy def loolu da ngay gis léegi ci nawet bi commerçant bu jël ñetti camion yo ot ci ceeb yóbbul seen dëkk ñeent defal ko seen dëkk loolu côté social bi commerçant yee ci man kon bu ceeb yombee ñun la gën a arrangé bu suukar yombee ñun la gën a arrangé bu diwlin yombee ñun la gën a arrangé mais dañ cee ànd ak moom def ci programme tourné ci waxtaan ci ak acteurs yi ba nangul na ko moo tax ceeb wàññeeku président wax na ko barki démb nee na ceeb bi bu wàññeekoo grâce à UNACOIS grâce à commerçant yi état bu ngeen defutoon effort loolu wàññi président moo ko waxal publiquement barki démb ci audience bi kon du secret. audience bi ngeen amal barki démb Ndiaye laata ñuy amal élection législative yi mais autosuffisance en riz bi nga xam ne ñu ngi koy wax yéen amoon ngeen ci proposition mais ba tey motagul de. mais xam nga motul d'accord waaye def nañ ci ay jéego yu sore président Macky man li ma gëm communication bee des mais billahi mën naa politique mu ne mais li mu def ci année yii ci ñun liñ mën a teg baaraam nga xam ne doy na bilan bëri na ci ñun côté bi ñu faree du ma dugg ci yéen ndax day nuuru politique mais côté première d'année li mu ci def ci ceeb bi ci suukar bi ci soble bi ci pomme de terre bi doy na bilan ak ci courant bi doy na bilan man dama xamul nit ñi lan la ñuy wax man ñun fekk nañ fi démb fekk démb. te li ñu boo waxee gën ñu ne fi mu toll nii yokku wàññiwu fi dara. Macky bi mu fi nekkee ba léegi président Macky bi mu yeggee ba léegi benn kilo ceeb bu mas a yokk amut suukar bu yokk amut meew bu yokk amut diwlin bu yokk amut dara lu yokk amut. loolu de moom boo ko waxee dinañ ko gëm. loolu am mën naa cee dóor ci man gisuma leen lu yàgg loolu nag saasam la sax gaz yokku dafa wàññeeku lépp wàññeeku xam nga nit ñi. man damay jëkk mi yàgg damay xeeb nit ci boo ma déggee muy wax mu wóor na ma kii bakkanam lay wax te gën man li may nawee nit mooy ko wax dëgg mais koo mën a doon bu fekkee li ngay wax bu wóor na ma ne du dëgg dama lay xeeb bu fekkee sa bakkan rek ngay wax lii may wax nii man su ma ko gëmutoon wala ma xam ne du dëgg du ma ko wax parce que am na yenn yu ma ci xam mais su ma ko waxee tey day mel ni loolu politicien yaa ko wax mais côté bi nga xam ne maa ko seere moom la ma ca xam mën naa koo wax mooy ceeb dafa wàññeeku suukar dafa wàññeeku diwlin dafa wàññeeku waaw. te fa mu ko fekkoon ci bi muy ñëw. dafa wàññeeku bu baax sax waaw ci fa mu ko fekkoon bi te loolu am na si rôle yu ñu ci joué ñun. alors mais bu dee suukar si sax yow demoon nga ba proposé na 400 francs kilo bi mën na koo jot. waaw loolu waxoon naa ko ay jamono ci kaw bu fekkoon ne tey lañ proposition yi lañ defoon nangu nañ ko kon mën na jaar 400 wala 450 loolu am na. loolu ba tey communication wala déglu leen président Macky Sall. non déglu na mais xam nga ay réalité rek xam nga itam dafa am benn société ba fi nekk ñu ne day créer emploi donc il faut ñu protester ko d' accord nañ protester. compagnie sucrière sénégalaise. waaw d' accord nañ ci loolu mais ñun li ñu waxoon rek mooy lim mën a produire na ko produire lim mënta produire na ko jox commerçant yi ñu importer ko loolu rek mooy suñu proposition. ba léegi demoon ngeen xanaa sax bu bëgg def beneen société. demoon nañ bay def beneen société mais xam nga rek dajale nañ sax capital bu bokkul ba mu mat sëkk man mii ci biir capital bi bokkul. ak ñeneen lépp matoon na sëkk kayit rek moo desoon. lépp sëkk mais la ko kii daal kenn xamu ko. d' accord mais jàpp nga ne suukar si moom ba tey mën naa gën a wàññeeku. mën na gën a wàññeeku.
lu jëm ci wàllu libéralisation bi ubbi ceeb bi tamit fu ne kenn ku ne fu waaye am rek dem jëndi loolu tamit ndax waruñu ko gën a seetaat. non ceeb bi ay quelques personnes la ñu recensé yoo xam ne ñoom rek ñoo am droit indi ko léegi am na ñu ko daan indi loolu amatuñ droit indi ko léegi ñi koy indi mooy ñi nga xam ne ñooy jënd lii de la wala bi ñu rek am droit ñu lañ si séddale quota bi ñu lañ ko séddale. ñoo ci xeex amu ci dara amu ci parce que barki dem maa ngi dalal Bocar Samba Dièye sama benn émission moo doon def réew mi mais dafa jàpp ne mbir mi war nañ koo seetaat. non xam nga lu sotti am borom c'est-à-dire ñun bi ñu xeex pour libéralisation pour ñu ci ceeb bi Bocar moom dafa newoon bokku ci ak keneen ku mel ne moom ñi nga xam ne dinañoo jëloon seen ay risque dem jël ak xaalis ci banque bi dem jënd ceeb boobu riz wala bi di ko jaay sax di perte pour bëgg soutenir propre kii wu Macky Sall vraiment ñooñu bu ñu demee ba ne leen li nga xam ne kat mooy gab bi léegi yéen a koy importer yéen a autorisé ngeen importer loolu mu ne sa ko défendre fu ne loolu nag bu nee ba léegi nag am na ñoo xam ne bokkuñ ci bëgg a ñëw nag commencé bëgg a saboter mais ñooñu bokkuñ ci wax dëgg yàlla xam nga jamono bu ne dafa am luy xew Bocar Samba Dièye tey li ko dal kenn yéenu ma ko man yéenu ma ko ndax xam naa ne wax dëgg yàlla opérateur économique la boo xam ne def na lu nekk fii ci Sénégal jàmbaar la itam ndax koo xam ne kii self-made la li muy def moo ko defal maa ngi moom a yem dafa reyanteel boppam baag fi mu àgg mais jamono bu nekk ak la ca yàlla dogal dafa am jamono boo xam ne bii yow la am na boo xam ne jamono boo xam ne bii kii la suba kee la. jamono dafa weesu. loolu yàlla dogal ci aas ci lu ne rek loolu mooy yoon mooy dëgg la man mii di wax ak yow léegi tey la ma mënoon yaa 20 ans li ma doon pesé mënoon na ko léegi tey day mën a wàññeeku loolu yàlla moo doxalee ne àddina am na temps Bocar Samba mënoo wax ceeb ci Sénégal tey te tuddoo ko am na ñeneen ñu mënoon ñoom ñu mel ne ñu xaw na jege mais tey ceeb buñ ko doon wax tey ñuy doo leen tudd ñu ngi daan tudd yaa 10 ans ci gannaaw tey mën nga wax ceeb doo leen tudd tey parce que li ci ñeneen ñi def ñoom defuñu ko ci dañ wax dëgg nag yàlla nag mooy doxalee ne mi ngi mente tey rek xam nga tey dañ ne woon Abdou Diouf moo fi nekkoon président de la République bi mu fi jógee kan moo ñëw président Abdoulaye Wade da ràññee jéem na Macky ñëw Macky day jeexal kenn day ñëw surtout noonu àddina noonu lay doxee mais man rek maa fi nekk mënut a nekk. alors président Idy Thiam président bu UNACOIS mais commerçant yi tamit xam naa ne war nañu mën a am taxawaay parce que gis nga ne yenn marché yi ñu ngi lakk yenn commerçant yi ñu ngi leen di déguerpir fi ñu nekk mais loolu lépp bu boobaa lan moo ci taxawaay UNACOIS. loolu taxawaay bi ñun wax nañ leen la ci taxawaay nag wax nañ ko barki dem marché Diourbel bi mu lakkee dem naa fa barki dem maa leen li ñu war a njëkk a def mooy organiser wu wut ay marché moderne yoo xam ne ji dañu mën a dugal normal courant normal képp koo xam ne gis nañ mu def clandestin branchement clandestin ñu donné su ko sanctionné ko parce que li ci bëri branchement clandestin yi moo koy indi man loolu laal sama wax yëpp foofu la te ñuy assuré bitu yi waaye nii mu mel sax su ko melee benn assurance du nangoo jël risque di leen assuré commerçant yi man liggéey fanweeri at ñeent fukki at xëy benn bés wala kaana loolu nañ waxante dëgg am na ci loo xam ne ñoo ko teg seen bopp dama ne leen nañ wut ay marché moderne buñ paree ñu wut képp ku branché clandestin ñu dana si ko loolu mooy yoon mais bàyyi fu neex waaye xëccee fii bu day waaye circuit moo koy lakk bu lakk amee kii sax po sapo sax du am fu mu jaar pour fay est-ce que loolu nag itam nañ wax dëgg nag kenn xamul lan la. alors commerçant yëpp ñoo bokk ci yéen wala am na ñoo xam ne ñu adhéré wuñ ci yéen te ku adhéré ci yéen du ngeen ko faale wala. non ñun dañoo jàpp ne commerçant fu mu mën a nekk rek ñun jàpp nañ ne ci UNACOIS nga bokk mais nag UNACOIS am na ñu ci bokkee xam nga su ma nee président ñi commerce yëpp ci UNACOIS ne maa ngi nax sama bopp loolu mënut a ne am na ñoo xam ne bokkuñu fenn commerçant mais li ëpp daal ci commerçant yi ci UNACOIS lañ bokk waaw tiit li ñuy défendre ñu défendre intérêt général loo xam ne tey bëri na ñoo xam ne tey fa nekk ñu ngi fa aaru am fa respect grâce à UNACOIS. alors UNACOIS ay usine wala ay boutique yu mu def loolu lépp ngeen ci toll. non UNACOIS moom xam nga UNACOIS en tant que tel mënut a def boutique li man mooy membre yaa ko maa def parce que UNACOIS du commerce yaa ngi dégg tey membre itam industrie da ngay gis ñu dem yàgg 4 personnes yu bokk yàgg ñu créé dara def benn industrie loolu tam ñu ngi ciy sant yàlla ñu ngi ciy avancé bu baax a baax a baax a baax. bëri na tey ay membres yoo xam ne tey ñu ngi ci industrie membre UNACOIS lañ. président Macky Sall 500 000 emplois la waxoon UNACOIS lan la ci def moom itam ci xëy mi. ñoo liñ ci def ñun kenn defu ko ci loolu lañ gëm parce que boo seetee tey informel bi li mu créé ci emploi kenn créé ko rapport ANSD bi wax na ko barki démb wax leeral na loolu ñun li ñu contribué ci ak kii am kenn amu ko waaw liñ ci def li ci UNACOIS def li ci secteur informel def kenn defu ko soo gisee jàmm am ci réew mi du daal loolu rek la xam nga ñun
même tey suñ créé wutoon na emploi tey rien que social bi rek liñ ci participer yore na réew mi mën na tax réew mi stable xam nga boo demee États-Unis da ngay gis ku bëri la lool gis ku néew la lool ki néew la lool du am bu lekk jotee du am fu mu lekkee da ngay gis ba américain bu jóg naan tey today I wanna kill somebody I'm hungry damaa xiif tey tey foog ma rey nit pour lekk te loolu amul Sénégal yi ki mën dara ba ki mën dara ak ki amul dara ñoo yem li ñuy lekk daanaka loolu lan la nga yaakaar ne social bi la. bu ñu dem sottee ñëpp a koy bokk. ñëpp a koy bokk xam nga tey fii maa ngi nii indi añ tey ci kër gi fii tey ñaata nit fi añ da nga xam nu mu toll Sénégal noonu la ñuy dundee loolu nag moo yor réew mi de leneen yoru ko. alors balaa ñoo génn ci fépp Sénégal fu mu nekk donc ko mën a jàppale pour mu réussir moo gën bañ koo jàppale parce que boo ko jàppale woo ko sa bopp nga jàpp parce que mi ngi contribuer loo xam ne li su dugutoon ak moom ñoo ñu wàcc ci mbedd na dama xiif amu fanaan dama di xool wala ñuy agressé nit ñi digg bëccëg di bëgg a def parce que nit ki bu bay ma ba bëgg a deen ngir xiif mën na def lu ne États-Unis ngay gis ku rey nit pour ba ñu la jublu mën na daa bëgg a dem kaso pour di lekk ndax su ma ko defu damay dee ci mbedd bi loolu amul fii donc kon amul problème. balaa ñoo génn ci UNACOIS Idy Thiam ak UNACOIS fu mu ca jëm fu mu ca daal di toll ndax ma ngay wéy di xalaat pour jiite ko ba tey wala comme yaa ko jiite nii d'abord. xam nga UNACOIS institution la man bi ma koy jiitee dégg nga man njëgal bi wax naa la ko naa la xalaatu moo ne daa ko jiite ci àddina ay nit a dajaloo rek jox ma ko ba ma demee ba bëgg a bàyyi ñoo ne ma doo dem téye ma. bëggoon nga fee bay diggante bi. bañee bayu bu duggutoon nag li fi xew a tax bayu moo tàngu Ablaye Wade moo ma tee bay mais Ablaye Wade nga bay ci jamonoy Wade. bi avant bu fekkoon ne fayda amut kon ma avant muy parce que bi may def am sa général avant ma koy def dama doon compter jours yi pour ba seere mën a leen jël leen mais ci diggante bi nag moo am ay décidents yu def liñ def ñu ne Ablaye Wade leen gémb loolu la ñu wax alors nag ma résisté rek mën a bàyyi daw la te man du ma daw loolu ma fi bàyyi ba léegi mën a bàyyi mooy daw te man du ma daw ci àddina alors ba téye loolu rek ma fi téye maay su man su doon na dugg na loolu bàyyi woon naa bu yàgg mais léegi comme jàpp nga ne jural lu dara nga daanaka. xam nga mooy itam nit tam liggéey itam dafa am fu mu yem man léeg-léeg war naa soxla sama bopp danaa soxla sama bopp aussi man amatuma weekend man dama daan dem weekend dama daan dem vacances États-Unis de 1 mois dama dem fenn ba ma nangam sama yëfu bopp la ma sax léegi da ngay dem vacances sax fenn une semaine doo bëgg laa ko tuuti ñaan la kaay yaa am problème fii yaa am problème bi dama sonn waaye sant naa yàlla ndax xamu tax ñi nga xam ne dama leen a doy ñu dénk ma ko ñooñu tant que ñoom ñi ngi may wax ne ma yaa ñu doy te ma di ko man damay bàyyi mais damay jël mais sama waa kër li muy wax dañ may contribuer papa bàyyi samay soxna samay doom papa bàyyi lii dafa métti te dañ laa soxla da nga war a noppalu li nga dese ci àddina nga dund ci noo bëggee parce que UNACOIS lan la loolu loo fa yem UNACOIS da lay fay salaire UNACOIS fayu la salaire. amul dara nii. benn dërëm bu ñu ma jox amul moo tax ma libre soo gisee ma libre kenn mënu ma santaas kenn mënu ma xiiraan mooy jëluma dërëmu UNACOIS salaire buñ may jox par mois au contraire voilà amul. d'accord xam naa ñuy jeexale ci Jolof président faw ñu wax ci président Idy Thiam président bu UNACOIS mbokk yi dañu dalal di doomu Jolof ci wàllu tamit xëy na bu ñu la dalalee ñu bëri dañ ne Idy Thiam ndekkee Jolof la dëkk alors Jolof ñu doole ko fi nga xam ne fa nga fekk baax di Ndiané lan moo fi sa taxawaay. man lu ma mën a am Ndiané ma ko gën parce que bu may dox ci biir Ndiané li may sentir ci sama yaram dama ko sentir bu ma demoon ba New York. parce que mas naa waxtaan ak mag nag ñu ne Ndiané sax bokk na ci dëkk yu mag ci Jolof nag également. mais moo fa mag juróom-ñaari penc la woon même ba laxee sax Ndiané lañ soxee ko mais alaaj daaw rek kii ci boppam kay Ndiané la soxee ko donc xam nga Ndiané ndokku cosaan la suñu maama ko sant sanc ci histoire bu ñu waxoon tey ni mu demee da nga naan c'est pas possible bokk na ci dëkk yi fa dëkk mag donc kon Ndiané man la ma fa yéene tey mooy man lu baax lu ne Ndiané laa ko yéene lu baax lu ne lu ma gis Ndiané laa ko yéene soo gisee ma retourné Ndiané def fa la ma fa def yëpp loolu lépp c'est pour wan na leen ne booy woo nit ci dara da nga fay jiitu waaw loolu tax ma def fa la ma fa def Ndiané laa gëm Ndiané laa bëgg ci sama xol. lan fa def mooy collecteur boobu lay lan moo fa nekk ak loolu. def naa fa collecteur boobu tabax naa fa juma ndox moomu ñuy wax maa jël kii bi ba defar début bi ba koo fay. miire armée yi.
alors mu am fa 2000 hectares yoo xam ni dama ko bëgg a bay pour waa Njaané am ci lu jàpp du man wutuma fa dërëm wutuma fa alaat soxla ma ko waaye pour wane ne leen mën ngeen def lii pour mën dara maa ngi fay baylu pour wane waa Njaané mën ngeen a bay ci côté bi pour ma am fi dara loolu lépp maa ngi ko fay waaye du dërëm boo xam ne bi dama koy wut pour Njaané. alors mais bu dee Jolof Tinte président faw ñu soxla la fa. Jolof la fay sama taxawaay mooy xam nga Jolof am na ñoom seen doom bu baax boo xam ne ma nga fa guddi yi ñuy wax tey moo fa ne muy Aly Ngouille Ndiaye dama wax ne. mais bañ koy xam ak yow la njëkk a xam président. waaw moom mooy politique. te it ma nga fa te taxawaay bi rafet na. muy Aly Ngouille Ndiaye. oui nañ ko jàppale. amul ñi fi jaar bëri nañ président avant moom. avant moom dafa nekkoon ko ñoom Maguette ñoom docteur Daouda Sow ñoom ñëpp. ñoom Maguette Lo ñoom docteur Sow ñooñu man génération bi ma tombé mooy Djiboka ba mu fa nekkee ñun dañ ko jàpp xam nga ne Djiboka bokk na ci ñi mag ñi tax man ma am problème ak Abdou Diouf. Max Seer sax waaw gis nga bi ñu ko daa bi mu génnee PS rapport yi dañoo génne ne man Max Seer sax la ñooy financé Djibo ba ñoom ñu topp ñu façon bu ne te boobu moo tax gis nga boo nekkee njiit ci sa réew bàyyil xel say doom yi nekk say entourage parce que dana yaa ngi lor nit doo ko yëg yaa ngi defal nit ci tam lu baax te doo ko yëg ñun Max Seer lu ne daj nañ ko ci nguur ak Djiboka lu ne def nañ ko ci nguur ak Djiboka te yàlla xam na man bokk. mooy bi muy génn ci parti socialiste rek. waaw nañ woon maa koy financé maa kii te dara du woon ci dëgg. te waaye xam nga ko financé xëy na da ngeen jege woon en tant que mbokk ak mbokk wala. non dama ko bëggoon nag sama xol parce que en tant que jolof-jolof rek mu yëma ma bëgg ko en tant que jolof-jolof xam nga jolof-jolof moom day sot loolu laa ko bëggee woon. mais yéen su ngeen ko financé loolu yoonu kenn nekku ci lu tax ñu bëgg leen ci buntu xataal. xam nga politicien dafa fiir rek boobu xam nga politique xam nga jiwoon ni mu génnee woon dafa amoon doole. renseignement et puis booba comme léeg-léeg ñu daan gisee ay weekend somon rapport yi gars yi di jël renseignement yi di def. yaa ngi moom. oui léegi rapport yooyu ne gars yi yaakaar ne waaye booba jubóo duñ toog sax ba waxu politique. yaa ngi moom waaw parce que jubóo quelque soit alpha nit ko am bopp bu baax la nit ko man dama daan titre ne jubóo sama xarit la xamu tax jolof gi mu nekkoon ne ak la mu doon incarné te du ma koy demandé de mosuma koo demandé dara ci àddina dara. intervention sax mosuma ko demandé mais gis naa ne doomu Jolof nañ ko jàppale léegi temps presque jàll na Maguette Lo temps jàll na keneen temps jàll na temps bi ñuy wax nii. nañ ko génnee ci parti socialiste noo ko jàngatee woon tey. boobu nag xam nga Jolof day sot loolu bokk na ci li ma ko taxawal moom ma gën a mer ci ànd ko jàppale man ci ànd ak moom di mer ci nëbb ma ko woon. ñoom Abdou Diouf ak ñoom Tanor niñ ko génnee woon kontaan woo ci woon benn yoon. bokk ci àddina man bëgguma insiste man fi mu toll nii loolu laa gën ki nga Aly Ngouille Ndiaye mii fi nekk nii tey dama ne jamonoom la ne ko ñi génération nañ ko jàppale parce que yëf yi moo marqué temps bu demee kenn bu ñëwee ñu jàppale ko wéy le problème. nga xiixoo xaaxa rek lu wut dara man tey su ma doon politique kon doom neex na mais politique gu ma bilaay politique gu ma. ni ñu doxee nii mën ngaa def lu gëpp. su ma doon politique. man xam naa ne man daal binduñ ma pour politique parce que li politique man ma gisee politicien bi mënuma ko bu fekkee politique mooy digge loolu def bu fekkee politique mooy wax lu dëgg bu fekkee politique mooy wor. bu fekkee politique mooy kàcc man doo mës a dégg politique ci àddina. mais président lan nga mën a def loo xam ne lii bokkut ak ñi nga xam ne ñooy def politique lii nga yaakaar ne loo fi mën a def de plus. mais ñun kenn ku ne sa réew mu nga bokk boo mënee dara mën nga leen dimbale te doo ko jaaree ci politique xam nga tey maa ngi wax Ndiané nañ ñu defaral rang-rang bi defaruñ ko man su ma amee sama mooy bopp mën naa ko defal sama bopp. te yaa ngi koy xalaat nii. maa ngi koy xalaat defal ko sama bopp billaahi bi ma waxee ci ndox mi bi ma la waxee ñu xaw a yéex maa jëm def lu demi pour defal ko. ma ñëw su préfet ma ne may une semaine laa ko may poto yi ñëw ñu di teew yi noonu laa koy defee itam ci rang-rang bi bu ko ba politicien bi defee moom mooy politique lay gën a neex waaye man tey su ma soxla maa koy defal sama bopp parce que xaaruma ci ñoom dara man tey damay am ferte tey ci defar jaale tey pont bi defar leen tali bu rang-rang bu jëm fële man loolu sama ferte la. alors kon responsable politique yi nga xam ne ñoo nekk département bu Linguère bi yëpp relation bu am solo nga seq ak ñoom. aw ma ak ñoom lenn benn problème lu may jàmm ak salaam. relation jubóo daal nga ci gënoon a xam daal. jubóo mooy sama génération moom mag tuuti rek mais moom laa tombé na teg jamono mais à l'heure actuelle nag fii ñu waxee yow nag Ali laa bokk xalaat nag. relation ba tey ma nga fay des yaa ngi jubóo. bien sûr jubóo sama relation du dañ ma ko jamais daal jamais xam nga jubóo ku bëgg mbokk la. bi ma nekkee Unacois bon loolu histoire boobu la jarul wax. parce que am na solo parce que ñi ñu déglu. bi ma nekkee Unacois. parce que waa Jolof ñoo lay déglu fi mu toll. bi ma nekkee Unacois. te Unacois jàppanteeg Abdou Diouf temps boobu temps moo nekk intérieur jubóo su xëyee bulletin de renseignement yi xam nga lu muy xool. Idi Thiam lan lañ bind ci moom
Idi Thiam rek ko intéressé te boobu yi daa ko ñu ngi naan ñaata 1000 membres 50 000 membres 70 000 membres bu xoolee bulletin de renseignement yi Idi Thiam képp ko ca intéressé est-ce que loolu mën naa ko koo fay mu ne waaye li ma gis lépp du ma gis dara lu mooy lu baax loolu te daawuñu gisee maag moom lu bëri. fàttewoo ko ba tey. lu ma ko fàtte ci ma àddina jamais de la vie loolu laa jàppee nit mais jàppee moo nit parce que. mais développement Jolof président wax nga Ndiané mais faaw nga yaatal ti président national nga itam ah. waaw mais man xam nga bu kenn waxee bëgg naa yaatal mais ki nga yaatal bi aussi bëgguma def politique seen parce que tey su ma amoon tey lu may defar tey Ndiané laa koy jëmee damay romb daara Ndiané laa jëm damay wax dëgg yi nag dëkk daara na def noonu ka dëkk Mbalaxe na def noonu ka dëkk Linguère na def noonu waaye kii politique moom dafa war a boole lépp waaye man tey su ma ne tey lu ma mën a am nag Jolof moo ko gën waaye tey su ma soxla tey Ndiané premier loolu dëgg la ci man yéen naa Jolof bëgg naa ku dëkk Jolof ku dëkk Jolof yéwale ma ko kenn parce que man Jolof xol ma day sot noonu laa mel ci loolu lañ xam mais tey lu Jolof di neex li ma bëgg tey da Jolof tey Ndiané ma ci gën Ndiané ma gënal fun ci Jolof. alors mais xëy na danañ wax Ndiané ak Mbalaxe sa digganteeg El Hadj Daouda Dia ba ci El Hadj Moussa Dia mi nga xam ne moo fi nekk yàlla na ko fi yàlla yàggal. mais El Hadj Daouda Dia kooku suñu damay wax ne Jolof boo seen muy dem jër sa laaj El Hadj Daouda Sëriñ même bu dee murit El Hadj Daouda Sëriñ loolu réalité la suñu maam yëpp ci kër El Hadj Daouda lañ tënku woon jamono nag dox na bu ñuy wax dëgg la jamono di dox léegi sër yi am na ñu ne feneen sër yi am loolu mooy jamono c'est normal am na ñu dem feneen am ñu dem mais ñun ci waa kër El Hadj Daouda lañu suñuy waajur tënku ci la ñu tënkuloo woon itam. Baye Moussa ma fa nekk tey nii xalifa sama baay la moog sama papa bokk yaay ñoo bokk ndey ay doomi ndey lañ. El Hadj Moussa Dia. El Hadj Moussa Dia sama baay la si man defuma ko sax sëriñ baay laa ko def ndax sama papa loolu la ma gëm la woon El Hadj Moussa mii kat sa baay la ndax ñoo bokk ndey kon kooku ba dinaa ko xool bëtu baay xool ko bëtu sëriñ voilà loolu moom moo boole kër El Hadj. loolu moo fësal sa taxawaay ci gàmmu gi Mbalaxe. bien sûr loolu rek a ko fësal la ngir yàlla ak bokk ngir yàlla ak cofeel gi ma am ci El Hadj Moussa Dia gi ma am ci El Hadj Moussa Dia dama préciser nag gi ma am ci El Hadj Moussa Dia loolu lay doxal. alors mais coow li ci am nii bu boobaa ba tey delloo gannaaw gis nañu nga am ci taxawaay bu boobaa ndax du la métti. dama mës a delloo gannaaw ci àddina man du ma koy delloo gannaaw man bu àddina bu ñëpp baaxoon du ma baax loolu moom. gàmmu Mbalaxe nii. bu ñëpp baaxoon boobu mooy wutuma sax ku ma dimbale ci yoonu ma jaar nii wutuma ci sax partenaire. foofu laa toll xutuma ci sax ko ci ànd ak man parce que nga xam la lu laa gëm defuma ko pour xeex ma Samba defuma ko pour xeex ma Demba mais dama ko def parce que yaakaar naa lu mooy dëgg El Hadj Moussa di xalifa général Jolof El Hadj Daouda 50 ans nga di ko rëñe ku mas a dégg ko doon xalifa ko tiddeewul ku mas a dégg nga taxaw naan xalifa sàngam nekkatul loolu ko mas a dégg loolu boo ko waxee ci yeneen kii sax dañ laa war a def leneen lu wuuteeg li ñu def xanaa Jolof kay man xamatuma leen waaye ku mën a taxaw tey ab xalifa général nga ne nekkatu te muy dund man ku ma ñëwee wax loolu yaa fi man waaye loolu de defe naa ne ki koy wax du mas a am ndam ci kër El Hadj Moussa Dia mënu yàlla dafa mandu du mënut a nekk c'est pas possible. d'accord en tout cas xam naa ne waxtaan wi moom li ko gën a yëkkati bokk na ci jàmmoo dox tànk jàmm wax jàmm fexe ba mbokk yi Jolof yi xamante kon am na yenn yoo xam ne du mu ci dugg mais tey jii daal taxaw na lépp loo xam ne day jëmale Mbalaxe kanam Ndiané gannaaw Ndiané gi nga def ci li nga man mais bien sûr man xoolal ñun amuñu lu dul Jolof ñun Jolof la ñu am te buñ na Jolof Mbalaxe gi donc mu foofu la mooy suñu dëkk sëriñ Mbalaxe la ñu am waaye gi nga darajey taali darajey sëriñ mooy taali bi darajey dunq lu darajey gannaaw mooy dunq gis nga képp ko tàllal sa loxo ne faale wu ma kenn tàllalal beneen ne kenn faale wu ma loolu maam Abdou ko doon wax gis nga nit kenn mënu fi dara ku fi nit ñi bàyyi sa bopp nga am problème ak koo mën a doon ak ku la mën a jur bu la nit ñi dégagé woon bàyyi sa bopp nga am problème lépp lu fi nit mel nit ñi la ko def bu la nit ñi bàyyi léegi nga am problème donc tey Jolof ñun am nañu retard te loolu ko may. la ñu ko retard Jolof. am nañu Jolof retard xam nga lu ñu wax xiiroo ko nga màccoo bi. xëccoo bi amul fu mu ñu mën a yóbbu daf ñuy tardé rek xiiroo xëccoo gi amul feeñ fu kenn du ci am ngaña te ñi ci gën a perte mooy ñi nga xam ne tey ñoom lañ yaakaar tey bu juboo amee ñoom ñoo cay gis seen bopp ñun tey juboo Mbalaxe ak Jolof
luñ mën a am tey moo ñu ko gënal mais tey ku ci mën a bénéfice tey. mooy dinañ ci dox di ko wax président yi itam. mais loolu am na ñu koy dox ñi ko war a dox xam nga Jolof dama yàlla jégal tey loolu am na sax ñu ko waroon mën a dox mas naa koo wax benn nit ma ne ko Jolof dafa amatul mag ñuy dox jàmm ndax soo amoon mag ñuy dox jàmm li xew Jolof su xewee mag ñu dinañ jóg dox ci waaye doxuñ ci ñoom ñooy gën a tax taal mag ñi nga xam ne ñoo war a dox ñooy gën a taal moo tax duñ ci am mukk jàmm ñoom duñ ci am mës a mukk tëdd ree ba kekku du mës a am ci àddina ci ñooñu parce que waroon na dox jàmm di xam kooku musiba ga te loolu moo am ci mag yi ma gis léegi. alors laaj bu mujj bi for nañ ci yow béy na boo demee retraite da ngay dem Ndiané toog noppalu ji. moo ma gënal de fu mu mën a am ndax naa leen day fi mu toll nii maison retraite su ma koy tabax Ndiané laa koy tabax te mi ngi sama xel itam naa leen su ma soxla ndey nawet bu jot fi mu demaguma retraite mais su ma soxla nawet bu jot naa ko tey def ma loolu ne kon bu nawet jotee rek ma dem Ndiané nekk fa ba nawet bi jeex ma dem feneen bu doon defee waaye 3 mois yi nawet bi moom Ndiané laa koy nekk. loolu bokk na ci sama programme te it bëgg naa faa tabax it maison retraite parce que la ma fa tabax ni maison famille la mais bëgg naa faa def loo xam ne nii maison retraite lay doon su ma retraité dem di Ndiané parce que li nga wax lu ma mën a am tey Jolof mënu ma ko gënal Jolof li muy yaatu Ndiané ñetti néeg fa ne ñetti kër caama fa ne jaw waaye Ndiané ma fa gënal jaw fa ne caam waaye tey moo ma gënal ci Jolof amul courant ndox ma bëriwul amul yoon waaye man sama foofu laa dëkk. ñëw bay la nga tàggoo ko ñu doon déglu président Idy Thiam bu UNACOIS. li wax rek mooy ginnaaw ba ma la gërëmee sant la di ñaan jàmm ci réew mi di ñaan itam ki nga xam ne moom li fi yàlla teg muy borom réew mi yàlla defal ko jàmm ndax boo amee jàmm itam ñu am jàmm ndax maam Abdou na wax ne kuy ñaan na ngay ñaan gaan nga mucc ndax bu yàlla bi muccee borom am bi mucc loolu yàllaa ko fi teg. day marqué jamonoom day dem keneen day ñëw nga la bun yàq réew mi kenn wax ju bon ji dañ ko bàyyi xasante bi dañ ko bàyyi di wax lu rafet élection yi passé na nañ jublu ci liggéey ci dem kay faloo ëllëg yàlla rek moo ko xam yàlla pare na bu ñëpp xalaate woon noonu jarul rey sa bopp bon man daal mission bi may def Jolof mooy ñun Jolof nañu fexee nekk benn buñ ko defee lépp lu ñu bëgg wala lépp lu ñu yóotu dana yomb ci ñun buñ ko defut dañuy tardel si avenir booy yi ñëw ñun ay mag lañ leen suñ temps passé na waaye ngal la waay buñ tardel xale yi ñun ñoo waroon a rëccu li fi daan am ci temps yi gannaaw ñun kon dund nañ loolu moo doy ko kii nit mu demee à 60 ans 70 ans 80 ans kooku war naa fàttaliku ay sëtam yi war a ñëw ëllëg kon nañ bàyyi xale yi ak sët yi ñëw pour bu ñëwee mën fee fekk dara xiiroog ngaayoo beeg ngañoloo bi mënuñoo yóbbu fenn loolu daal mooy li may lancé ci Jolof gannaaw ba ma la gërëm sax lii nag soo gisee man nangul la ko yow itam yow daam xam naa Jolof nga man du ma nangoo intervenir parce que ci mel ni waaye lépp loo ma woo lu jëm ci Jolof dama cay kontaan te gis naa it lii lu baax la bëgg moo joxe occasion ma wax li ma bëgg a wax préparé wu ma ko nag ndax su ma ko préparé woon danaa mën a waxee neneen waaye li may wax nag lu naturel la ci man dëgg la nitu ma loo xam ne dama naan naa waxee nii pour bu ko diw déggee mu neex ko wala bu ko diw nekkee mu naqadi waxee mu damay wax rek li nekk ci sama xol loolu laa ko génnee en tout cas gërëm naa la sant naa la merci beaucoup. jërëjëf mbokk yi ñu gërëm ko sant ko baax mu nekkoon Idy Thiam nekk président bu UNACOIS di doomu Ndiané di doomu Jolof ñu amoon mbégte lool dalal ko mbokk yi seen émission pencum Jolof gannaaw bi ngeen ko doon sàkku ñu bëri tey ji yàlla dogal na ko ñu gërëm leen sant leen gërëm bu baax waa Ferlo FM ak Jolof Actu ñi ñu déglu ci réew mi ba ca bitim réew Daaw Ndiaye moo nekkoon ci kaddu gi ñu ngi leen di gërëm di leen jox dox daje beneen gaaw ak beneen gan jàmm ak jàmm. Demba Sambani Mokhtar Samba Demba Ali Mokhtar Seydou Boubou Niang kodo subaka jonguro nange hore Alhaji Umar Jole Makay Madina Alhaji Dogi Safa Dogi Marwa Weli Maka Jaja
Mario Maire Mario Mo de Gembere Mario Mo de Gira Mario Mo Bajala Mario Mo